matul bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre gannaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di ndamoo di titaroo waaye di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawli bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeesal ñéegal ak yërmande ci ñoom ay ca mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloog yéen ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp tey maa ngi fi nga xam ne mooy Caaroy Géej fi nga xamante ni nee naa la làmb da leen a wuy si parce que ñu ngi wanewaat seen bopp ci li nga xam ne mooy làmb ndax révélation yi nga xam ne ñoo fi nekk mais tey ma toog ak champion muy Jona bi bu bëree mu neex bu feccee mu neex waaye mu gëj arène nationale tey mu ñëw war a jàkkaarloo nga xam ne mooy Bébé Dialy nee naa ñoom ñaar ay mbërëntaan lañ ñoom ñaar ay xeexkat lañ mais xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xaar est-ce que dinañ ko indi nan la ko waajee gis ngeen li nga xam ne moom la adversaire am wax mais ñu xool rek nan lay waajee le 25 si Ndiaye production moo ko woote arène nationale ci affiche bu am solo macha allah mbër baa ngi lay nuyu. waaw pardon ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla ko yàlla yërëm xaare di ñaanal Youssou Gueye baj bàyyi saa yàlla leen yàlla yërëm xaare àjjana di nuyu ñëpp di sant sama gars yi ñu toog fii nii su mel ni sëñ Dame bas dë bi Baye Ndiogu Baye Ndiaw xam nga mu am Seydou Diane Amadou Fall xam nga Abou Ndiasse gi sant booy yàdd de mbokk wulim daal da ngay juum waaw di sant ñëpp. am na solo ginnaaw bu ñu ñëwoon teeg bokk internet yi maa ngi nuyu assistance bi fi toog yëpp mais lu tax Jona bi gat arène nationale mbër bu mel ni Jona bi ak fi Caaroy Géej toll ci làmb gisuñu la daal. waaw noonu la demee géej arène nationale bi du leen adversaire ñoo nangul woon a bëre ak man rek waaw samay morom ñoo nangul woon a bëre ak man rek maa ngi moom mii di woon làmb di ba ma bëree ba léegi lan ma ko dala wax nangu ma woon a bëre ak moom mais dama xam ne su ma bëree wala ak moom tamit damay revanche làmb loolu moo ma boole ak moom mais du làmb ndax li ma def defu ko. yéen booy ñooy daw sa avancé ay morom rek ñoo fi. bëri na fi ñaar ñi bëre grand combat bi sax dama daw sama avance njaxas gi si jëm boppam. njaxas gi ak Guinée. njaxas gi si jëm boppam sama combat moom dox nañ ko ndax daw. nu mu lay ëppee coow ba pare am bëre am xeex di daw sa avance. waaw mais moom moo ko xam li si man la combat yi ma bëre la non non su ma paree si ñoom ñaar laa jëm barke yàlla si ñoom laa jëm. xaaral ba génn ci ki nga xamante ni mooy Bébé Dialy nee na bu dee bëre bu takkee saagam dem ci àll bi boo ko fa fekkee. waaw li tax mu wax loolu koroog li ma ko sëkkatal ci plateau Fatma Dia bi moo tax waaw foofu vidéo yi moo génnul waaw li ma ko teg foofu noonu loolu laa attan moo tax muy dala xel xale supporteram yooyu ñoom fii la ñuy root li noonu wax démb yëpp dégg naa ko waaw ñuy dagg seen yaram di gaam seen bopp di wax lu leen neex ne ñun ay lébu lan gaalu sompaat xamuñu si dara dégg-dégg rek lañ si am fi la ñuy root see nag te ñun fi leen dëkk si daat tefes gi ah déggoo ñun ay doomu lébu leen mais Jona bi ci bëre bi ndax buñ ñëwee mën nañ xaar yéen ñaar mu woo la ci xeex nga ñëw wuy si ko ci xeex. waaw démb maa nga dégg mu naan bëri dañuy wor dañ lay woo si xeex daw bëri ji dañuy signé xeex te duñ xeex. waaw kañ man mosuma def loolu samay combat yëpp seetaan ngeen da ngay bëgg ñu xeex bëggoo ko ñu dem bëre ji te buñ bëree ma daan la ñu bëre waaw maa nga dégg mu naan damay mboppaat naan ay bëgg moon a bëre ak moom Sa Thiès bu ngangu ne laa bëggoon a bëre ak moom Sa Thiès sama ndijaay la nga jar baatam lay bëreel le 25 mu xam ne lépp dëgg la moom tam day yokk cere doole non kooku maa moom xaa déggoo li ma sama ndijaay la mais bu le 25 li mu wax dina ko tuub te booyam bi dañ koy gën a dugal rek booy bi doon wax naan Samba yi xam nga day lekk doole mool ak lekkul doole mool day gën a dugal boppam rek xam naa bu baax li mu wax dama ko ne li si 800 kees ak li si 100 kees moom xamu ko sax Malika amul teeru bu bëggee teer dem teer yaraax wala mu teer keere pes bu caaray daa mel ni maa déggul li ngeen wax waaye moom dégg na li waaw moom nag dana bu yebee Malika lay teer bu nekk Malika amul teeru yaraax moo am teeru Tëngéej ak keere pes bu caaray mais est-ce que mën ngeen bëggal amateur yi ankañ dañuy bëre dañuy xeex billaay sama combat du yomb du ma réeral nit moo tax waaw te nu mu toll baax na am na doole de waaw moo tax ma ne la am na doole de nu mu toll baax na gis nga état
moom moo njëkk a tiit ba defee shooting ba pare waaw moom xam na instant yii maam li mu doon wax démb yëpp dañ ko woon pompé rek Bébé Dialy xam na ma bu baax. Bébé Dialy di bànni géej waaye dëkk biir Alba. Alba yëpp ma gëm leen. am maar la. ah dégg nga Alba yëpp. am réparé Alba yëpp laa la wax yëpp réparé moomu noonu. am Pape Thiam. réparé rek Marley ak Pape Thiam ak Armé ak ñoom ñëpp ma gëm leen. nee na Coly Faye ak Reug Reug. waaw dégg naa ko démb muy wax loolu naan Coly conteneur Reug Reug ak mais ñoom ci Marley laay commencé Alba yëpp ma gëm leen ci benn jour. barke yàlla non du yàgg sax maa ngi gën a yàqu si lépp. waaw le 25 ñu ngi koy waaj ak xel mu dal rek waaw xel mu dal tekk ak tee rek billaahi xel mu dal rek te su ñun xam nañ ci yor ko waa xam nañ qualité am mooy loolu. Bébé Dialy nag bu weesoo wax ji muy wax noonu amaatul len si làmb ji waaw wax jeeg yooyu noonu yëpp dañ koy bàyyi ak moom ba le 25 quoi waaw Mbaye Armana mi woote ñu nekk ay biveer ni ñu nekk ay nag ñu nekk ay calal ñu nekk lépp buñ paree rek ñun pare nan buñ paree yow nga yóbbaale ka yow nga yóbbaale lépp ñoom ñëpp. Mbayar gi muy woote ne ko bés doo bi nee na mu ngi ak biveer ni mu ngi ak nag mu ngi ak calal mu ngi ak xaalis mu ngi ak lépp seetiti mu ngi ak lépp. mais Jona est-ce que yow ñeme nga woo booy si Mbayar. xanaa déggoo li mu wax lu mu bëgg ñu teg lu mu woote rek ñu teg ko. waaw Diena champion la te parce que ki muy bëre du si ñaari salaamaaleykum ñu bëre maanaam si lébu yi la fekkee baax bëre si lébu yi la fekkee baax kii qualité yi bëreem sax wanewu ko kii bu jour ba maanaam tànk la koy jox te bu jour ba bu ko jàppee maanaam bu ko jàppee si boolam mbaxal bi la koy dugal non sax jaaxal moo tax may wax de kii ndaanaan la te kële ndaanaan fii la fekkee baax kii qualité yi bëre wanewu ko sax te jour ba tànk la koy jox kii dafa am doole mën a bëri xale bu ndaw la tolloogul fenn te di xaar ba jour ba rek waaw kooku day ngaamu di wax nii rek mais jour ba maanaam du bëri du xeex barki alxuraan jour ba du bëri du xeex jour ba ñun ñooy bëre ñun ñooy xeex te buñ koy jàppee kii ndox la te kii bu si duggee day lab te buñ koy jàppee nan bàyyi ma jour ba wax baaxul. le 25. ñun ñu ngi ci leen war a nekk rek di xaar le 25 incha allah wax xajul moom dara xaju fa mooy loolu nan bàyyi ba le 25 rek li war ñu def ka waaw incha allah. le 25 ñu xam ne xàccee boo gis wërsëgu waay la waaw xale lan yor xam nañ leen yor ñun marchandise lan yor te xam nañ li muy jar waaw ay doomu lewal lan ay doomi ndox lan waaw ban juddoo ba tey ñu ngi si kaw ñu ngi si waar bi nekk si xoolal fale añ rek wàcc ba timis lu nuy tiit béré ba ëpp doole ji foofu. combat bi yàgg nañ koo dox ba léegi muy soog a taxaw parce que adversaire yi nangu ñëw jël sa avance kon xam nga ni combat bi combat déclenchement la fi nga xam ni fi la war a ubbee sa làmb soo ko daanee. waaw xam naa li may bëre bu baax a baax ndax jaar naa si quoi contre armée ma ñëw def yi fi xale daanu dem moo tax combat bi sama bakkan laa si teg lu leer laay bëree lu leer laay xeex daan lu leer dem sama yoon caaxaanewu ma ko sax bu jugee daa yaakaar maa ñëw pour caaxaan non ñëw ma pour daanu sax billaahi loolu laa bëgg nee naa li mu wax démb nee na bu bëree bu ñu xeexee ñooy daaxal laa ma journée bi te incha allahu rabi ni mu ko waxee noonu lay amee waaw. waaw Fallou Ndiaye xam na li mu tëgg bu baax non wax dëgg ko Fallou Ndiaye xam na li mu démarré bu baax billaahi du yomb yàgg na maa bëgg a tëgg nag mais tey la ko yàlla dogal mais le 25 waaw dina xam ne te muy ñëw na. bëre journée Ndiaye production dafa neex mais day xaar li nga xam ne mooy mobilisation est-ce que waa Caaroy géej pare nañ. waaw loolu la demee wàllu mobilisation moom ñun pare na si bu yàgg ñun ku ñu xam ne mosuñoo ñëw arène nationale benn promoteur jafe-jafe sa affaire de mobilisation ñun bu ñuy bëree Caaroy gépp gi ñu génne topp suñu ginnaaw gungeenu te ñu leen woowaat bu baax a baax li ko daggee usine ba frontière ñu ngi woo ñëpp le 25 incha allahu rabbi. Aïcha. le 25 ñoo ko fa am ak lépp billaahi non ñoo ko fa am ak lépp ñu doonoo pare si lépp billaahi pare nañ bu yàgg toog di ko xaar le 25 na dëggal boppam rek Caaroy yaatu am na lépp barke alxuraan bu xaayee rek ñor na. yebooy kese la Caaroy am te yebooy am. bon
yabay seerul moom moomu noonu njëgam seerul yabay la billaahi te day lamb ba tuuru incha allah rabbi barki Seydina Mohamed billaahi day lamb ba tuuru ñu wan ne que ñoo ko gën a yàqu si lépp ñoo ko gën a doon lébu billaahi foofu noonu muy oote ay affaire da lébu ñooñu du ay lébu ñun lébu pire sang boo ñëwee xoolal di nga xam ne caaray gi ne la fekk baax billaahi am nañ yamba am nañ sàngara am nañ lépp caaray yaa tout yow laa waxal xool ma bu baax man la adas bu joonaa bi nga sama bëñ ñi bañu góor yàlla laa re amul ragal de day daw rek barki Seydina Mohamed ñoo gën a yàqu si lépp naas li si bu waji bëree rek day yàq barki alxuraan li si kanam xoolal fële la sa stade ba incha allah. kon ba le 25 ay ca mbër woo ñi nga xam ne ñooy jàpp. waaw dana demee rek waaw di santaat ñëpp di santaat sama gars yi nii ma fi yaa joonaa bi yëpp jël na yow di nga teg sa loxo sëñ daam kon ni ma la ko waxee rek bés mel ni bés nga Seydou Diagne ñoom Baye Ndiaw Amadou Fall di santaat ñi may jàppale si combat bi ku si mel ni sama papa Gaye dama koy santaat bu baax a baax a baax a baax day sonn si man bu baax a baax billaahi ma may yoral lépp yore ma sama lépp yooyu ma dara damay jàppale guddi ak bëccëg waaw di santaat ku si mel ni Habib Bey tamit damay jàppale samay combat Massamba damay jàppale bu baax a baax a baax ku si mel ni Papa Ndoye capitaine xam nga di leen uwaat si combat bi bu baax a baax ku si mel ni Xalafay tamit dama kaa sant si combat bi bu baax na damaa jàppale si lépp billaahi di leen sant bu baax a baax a baax a baax di sant capitaine yëpp sant woo plongeur yëpp tamit di woo ñëpp kuy jàppale joonaa bi rek sunu monsieur le maire tamit ñu koy woo si làmb ji bu baax a baax na làmb ji dañoo bëgg a mobiliser yóbbu nga tigay yi dañ ko bëgg a maye ñun bëggunoo jaay tigay dañoo bëgg a jël tigay may ko booy ñu dem stade di ko waat bu baax a baax a baax a baax képp ku nu mën a jàppale si làmb ji rek ñu ngi lay woo caaray cat ba cat bàyyiwuñu kenn waaw di sant ku si mel ni sama nijaay tamit di ko ñaanal sagesse yàlla na ko yàlla may ndam ku si mel ni Mor Maana Boyloo xam nga ñoom Saaga Joor booy am combat si igri bi yëpp ku si mel ni Papa Yade numéro 2 moom tey day bëre ñu korité ba pare di leen ñaanal ndam ku si mel ni Zik xam nga di ñaanal ñëpp di waxaat tamit mbayaar gi tamit gars yi ñu ngi woote ba léegi lu ñu yor rek nan la jox nga téye man tamit maa ngi sa numéro naa ko jox gars yi ñu téye loolu amul problème preneen bu yàgg. Aïcha mi ngi noonu le 25 gaalu Sompat yeeg lépp loo xam ne teg ngeen ko rek incha allah après gars yi dinañ ko waxtaanee mais le 25 lay xew arène nationale Ndiaye production le promoteur number 1 moo ko woote ci diggante Jinde bu ndaw ak nga xamante ne mooy njaxas ki mais gis ngeen yeneen affiche yi nga xam ne ñoo ci nekk muy journée yu combat bu ci nekk rek grand combat la Aïcha jërë ngeen jëf.